mbokk internet yi seetaan NGTV Sénégal ñu leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm mbokk yi Ousmane Sonko defati na challenge ginnaaw bi nga xam ne defoon na ko ci vélo bi ñëpp di ko toppandoo challenge yi mel ni xay tey nag Ousmane Sonko dafa génn feneen ki tey jii nag coow dafa doxoon digganteem ak Mame Mbaye Niang ba mu portoon plainte kii di Ousmane Sonko waaye Ousmane Sonko sax mu jëwul dem ay awakaam ñoom ñoo mujjoon teew foofu ba waral ñu dàq li nga xam ne mooy procès bi. bala 16 février bi ñu nekk ci la nar a amalaat àtte bi waaye Ousmane Sonko daal tey bi ñu ko doon xaar moom dafa génn yor balam di football di wane ni daal nekkul ci benn stress waaye ginnaaw loolu nag moom Ousmane Sonko moom daf ko doon def rek ngir doxantu waaye Sénégal yëpp dañ ko mujj di challenge daal fi mu ne daal comme ni ñu ko waxee rek jëndi bal mi ngi door a jot challenge yi yaa ngi dàqe Ousmane Sonko ak bal bi dafay génnoon ak vélo bi nag yëpp di defaraat seen vélo yi. ngir toppandoo kii di Ousmane Sonko waaye tey nag fii la génn ci bal bi Sonko daal poñe na réew mi seetal lii rek jëlal ma kii moom. ginnaaw bu ñu leen nuyoo di wax ne rek vraiment ni ñu sóore woon affaire yi noonu la ko yàlla dogale kon procès bi renvoyé nañ suñu ko waxoon démb vraiment am na si jàmm aussi que Sonko teewu si newoon naa teewaayam jaru ko kon loolu ngeen bàyyi si